قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo ziar leen di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñuy topp seen leader Madina TV ginnaaw ñu ba leen nuyoo ziar leen bu baax a baax mbokk yi tey jii ñu nekk fii ci fi nga xamante si ni moom mooy Bombali waaye nekk région de Diourbel département de Mbacké commune de Sadio fi nga xamante si ni Serigne Cheikh Mbacké Madina moo joxe ndigal pour nga xamante si ni ñu nekk fi amoon fi ay tooli àllarba yi nga xamante si ni dañ koo bëgg a waajalee daara alxuraan yi nga xamante si ni bëgg nañ koo taxawal li jëm ci liggéey dundal liggéeyub Serigne Mbacké Madina bi nga xamante si ni kenn ku ne xam na ko ci alxuraan waaye Serigne Cheikh Mbacké Bombali joxe ndigal ñu nekk fii nga xamante si ni moom mooy Madina fas yéene fee nekk ci ruujub tool yi fas yéene amal ruujul tool yi nga xamante si ni moom mooy am fii si Bombali waaye di daara di ko taxawal daara alxuraan ji nga xamante si ni moom la ñu bëgg a taxawal ngir liggéeyub Serigne Mbacké Madina gën a jëmbe mbokk yi fi nga xamante si ni fi lañ nekk nii ñu ngi leen toppal lépp li nga xamante si ni moom moo fi am ci programme waaye mboolem jëwrin yi nga xamante si ni ñi ngi fi dinañ ànd ak ñoom liggéey bi ñu wax ñu tolluwaay liggéey bi waaye ak ndigal li waaye ak li nga xamante si ni moom mooy yéene ji nga xamante si ni am nañ ko ci liggéey bi incha allah danañ leen toppal lépp bu soobee suñu borom kon kenn ku ci nekk rek fépp foo mën a bayoo ak mboolem gox boo mën di jógee rek ñëpp ñi ngi fi macha allah di taxaw liggéey bi nga xamante si ni moom mooy jëm fii nga xamante si ni moom mooy ci Bombali waaye ci tool yu nga xamante si ni ñu ngi koy amal fii di tooli àllarba te kenn ku ci nekk xam na tooli àllarba moom ndigal li nga xamante si ni am na ci kon mbokk yi dañ leen di jox dig daje incha allah ci kanam tuuti ñu mën a jàll ci beneen programme. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ak mbokk yi ñu déglu waa Madina Info waa Madina TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di ko jàll ci turu Serigne Mbacké Touré mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak mboolem membre yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom tey nag yàlla dogal ñu ngi fii ci Bombali bokkoon ci lenn ci suuf si nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko fàggoon ngir liggéey ak jaamu yàlla ak tarbiya kon nag tey jii ñu ngi fi ñëw ci di fi fàggu si luñ mën a defee ci liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne moo ne woon bustaani kitaabullahi sama tool mooy téere bi yàlla bi téere boobu nag ñu am yéene yaatal ko ci ndaw ñi tabaxoon daara joo xam ne ji dañ ñoo am fas yéene di fi jàngal ay ndaw di leen fa yar ñu bëgg nag luñ dollandikoo ci daara ja ngir daara ja mën a gën a jëm ci kanam waaw loolu mooy sabab si bu fekkee am nga beneen laaj bu kii ñu continuer waaw jërëjëf sëñ Daam xam nga tool yi daara ji biñ ko tabaxee dañ koo tabax ci ndigalal Serigne Cheikh Mbacké Madina mu jox ñu barab bi bañ noppeet bëgguñ ñu mu yam ak daara yëpp ñi dongo yi di génne di yelwaane te li ñu war a fay ci internat itam 30 000 dana ko mat te ñëpp mënuñu ko ñu wàññi ko ba ci 12500 12500 nag mënta yor xale ñu jàpp ne nag dafa am jaayante yoo xam ni moo ñuy dimbali waale ci daara ji jaayante yooyu nag ñu gis na war a doxiwu ko moo tax ñu ne nag nañ faggu suuf faggu aw jiwu bay ab tool ngir mu mën a soutenir daara ji loolu lépp mu jëm ci liggéeyal yàlla jaari ko ci alquranul karim ak ci ndigalal sëriñ bi kon li ñu liggéey fii dafa jëm ci daara ja liñ am yéene ji am ci daara ji nag mu am fond boo xam ne bii incha allahu taala daa lañ dem ba kenn ku ci andi sa doom dootoo fay loolu lañ bëgg doxin woowu lañ bëgg mën a goñ ca àgg na moo tax ñu laaj 12500 xam nga 12500 boo ko deseet bëccëg 400 francs la te sa doom bu doon jàng ci daara ji ci ñibbisi boo xëyee boo ko joxee passe aller retour dana ma 400 francs kon yorut ab taalibe ci daara ji te juróom fukki dong waxtu yi ma waxee ma nga fa li ñu dépassé dem na ci 690 000 francs boo dee fay jàngalekat yi ak li ngay fay ci wàllu dépense loolu xam nga 12500 mënu koo fay kon ay ndimbal lañ yaakaar yoo xam ne moo koy mën a fay ndimbal yooyu nag mënoo dem ci nit ki di ko laaj waaye nag ñi man ak ñi mënut sañ nañoo jël ci seen doole jël ci seen alal ñu liggéey ko ngir yóbbu ko ci daara ji liñ fiy liggéey jëmut ci fenn fu dul ci alquranul karim sëriñ bi itam moo santaane woon moo waxoon ne Touba dëkku daara la kon ku fi ñëw di jàng alquran ak jàngale yaa ngi ci ndigalal sëriñ bi te sëriñ Cheikh moo ñu ci jox ndigal jox ñu barab bi joxe ndigal ne nañ saytu daara ji itam nag kon loolu nag moo sababoon ñu ñëw ci suuf si suufu Bombal si ngir wut fi tool boo xam ne day na mën a dimbale daara ji saa bu sottee loolu nag ñu bëgg kenn ku nekk def ci saw ñaq ngir liggéeyal yàlla ngir saw ñaq nga jaay ko alquran saw ñaq nga jaay ko Cheikhuna Ahmadul Khadim jaar ko ci suñ buntu Sëñ Tuubaa muy
sëriñ Cheikh Mbacke Madina mii xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha tey kon nag loolu daal moo tax ñu woote ruuj bi tey bëgg ñu ruuj ko bu ñu noppee incha allah ñu ji ko tonub kembit lañ am yéene ji ko fi buñ ko fi jiyee itam lépp lu ci génn ci meññet ñu am fakk yéen a delluwaat ci daara ji ngir moom man ñoo wàññil yenn fere yi ba bu ëllëgee ñu doxin woo xam ne da nga dem ba jël sa doom dugal ci biir te doo fay ngir ñu bëgg seen doom jàng ñëpp ñu mën a jàng gratuite yoon woowu dañ ca àggul moo tax ñu tàmbali yoon wi sëñ daam kon xam naa niñ ko ruujee nii incha allah noonu lañ bëgg ñu bàyyee ko ni toppatoo ko ba mu sotti xëy na nag dëgg la bu dee baykat la bu mënta taw ci njëlbeen nga ne ko ñëw leen ji waaye su boobaa boo fay jiyee si mbay mi ak saytu ba mu sotti loolu moom ci taalib yi képp lañ ko yaakaar moo tax ñu di ci woo ñëpp di ci xaar xalaatum ñëpp waaye di ci xaar ndimbalal ñëpp ci doole ak ci koom ci lépp lu ci waay man nga def ko ci te xam ne yàlla képp lañ koy defal ci barab bi may barab boo xam ne it li ñu def ni cosaan la Cheikh Mamadou Moustapha bi mu sañcee tundooti sañc Touba Kayel defe naa Bombali la ci teg yabal fii ku ñuy wax sëñ Ousmane Samb lam ci jubloon mooy liggéey loo xam ne bu ëllëgee bu ko sëñ Touba bàyyee yéen bi dana ko mën a àggal ndax nee na liggéey baax na lool ndax bi fi ku baax ki jógee maam Thierno ne ko nag sëñ Touba ab julli la woon te ab julli dañ koy mirage sëñ Moussa lam ca teg mooy kër lu ne mën a tax ba mu des njëlli nañ wax nu mu toll ma fay ko nee na ca la ne liggéey baax na ndax booba sàq mu jeex mu boo jaan meen sàq andi ba ni nawet wàcce waat moo tax mu ne kon na ngeen fonk liggéey te bu ngeen liggéeyee bu ngeen amee ba leen ko yàq na ngeen ko def fa neex yàlla ndax bu jeexee yàlla wuutalaal leen leneen kon loolu mooy sababu ñuy liggéey ni ngir yóbbu ko ci daara ji di barkeeloo ci xalaatu Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko barkeeloo ci ay jëfam ak yéene sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy suñ buddi sëñ Touba te mu joxe ndigal li kon ñu ngi ci woo ñëpp di ci seen ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. liggéey de maanaam liggéey bi bii moom li ko tax a jóg mooy daara ji nga xam ne dañu ko taxawal ngir sëñ Mbacke Madina moom la ñu bëgg taxawal fii ngir bëgg fee liggéey loo xam ne lii dañu koy defaat ci daara ji ngir liggéeyal sëñ Touba nag daanaa dégg sama baay di wax ne sëñ Modou Moussa daana wax ne maanaam bi nga romboo tool bi ñu di ci liggéey pënd bi rek bu la duggee sa yaram araam na sawara daana wax itam ne boo yoree ñaari ay seex nga boot benn bi yóbbu ko ca tool ba te fa ñuy liggéey benn boobu mën na jawrin mën na imam bi mi ngi desoon ci kër gi kon amaa jëmmi liggéeyal sëñ bi moom mu ne sota xam dayo bi ak kiimaan yi ci nekk mu ne su ko xam kon nag ñi nga xam dañ cee nekk nga xam ne dañ ci jubli si ngir sëñ Mbacke Madina ñu gën a góorgóor lu baax rek gën a xam ne lépp lu fi waay def rek boppam la ko defal te it ñu xam ne lépp lu fi waay yéene ci itam lépp loo xam ne waay fas na ko fi ci dana ko am moo xam koo xam ne ki daa yor benn soxna wala ko yor ñaar wala borom kër soxna su yor benn borom kër lépp lu fi waay soxla rek dana ko am kon nag nañ ci am positif parce que ne mel tax te ñu xam ne it ki ñu liggéeyal muy sëñ Mbacke Madina day wax ne sëñ Cheikh dafay wax ne sëñ Mbacke Madina ñeemut bor ku ko lu ko waay liggéeyal dala koy daldi fay kon nag gannaaw ñu ngi liggéeyal sëñ Mbacke Madina nag nañ ciy séentu ak pay gën cee rafet njort jërëjëf mel na ñaari ngëneel la ci nekk nga ne daara alxuraan moom dafa taxawaay boppam boo xam ne bi gannaaw ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne maanaam ki gën ci nit ñi mooy ki xam alxuraan di ko xamle kon nag bu ñu taxawalee daara alxuraan ngir sëñ Mbacke Madina nga xam ne sëñ Mbacke Madina moom alxuraan moo doon ab liggéeyam ñu taxawal daara alxuraan ngir sëñ Mbacke Madina sëñ Mbacke Madina li mu xamoon mooy liggéey ak jaamu yàlla ñu taxawal tool bi nag ngir bëgg cee taxawal tool bi ngir jaamu yàlla bëgg ko yóbbaat ci daara alxuraan yi mu boole ñaari taxawaay yoo xam ne moom la taxaw kon nag maanaam liñ ci mën a def rek mooy góorgóorlu ci bu baax a baax rek ndax taxawaayu sëñ Mbacke Madina ci alxuraan moom maanaam lépp lu ci waay yëngu rek xam nga dañ naan mooy borom alxuraan kon nag ñu gën cee góorgóorlu baax rek. waaw liñ ci soññ mbooloo mi da di maanaam gën a góorgóorlu ci taxaw ci liggéeyu sëñ Mbacke Madina rek lu mën a doon rek muy façon daara ji muy façon liggéey bépp boo xam ne bi sëñ bi santaane ko daal man de fii ne ba ma xamee ak léegi fépp foo xam ne fi ndigal am na rek ak lu ma mën a fekk rek dama koy bàyyi dem ci ndigal la te loolu laay sant it képp koo xam ne ki ab taalibi la taalibi moom maanaam ndigal rek lay déglu maanaam dañuy wax ne am murit moom day mel ni soccet fuñ ko soxlaa fekk na mu jekk waaye sëñ bi damaa soxla may def nangam moom kooku dug taalibe saa su la sëñ bi soxlaa lu mu la mën a fekk rek bàyyi loolu te dem ci ndigal la sëñ bi waaw baax murit yëpp taalibe yëpp di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke Madina mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu sëñ Mbacke Madina ñu ngi gërëm nag ahlu tarbiya ahlu daayiratu islaahu daari ni ñoo fi taxawal lii muy tool bi ñu fas yéene koo def ci nga xam ne daara mooy daara alxuraan ji ñuy jàngale sëñ Mbacke Madina képp ku yaakaar sëñ Mbacke Madina nag fii sab teewaay rafet na fii ndax sëñ Mbacke Madina dong la ñuy liggéey ak alxuraan
kon nag ñu ngi soñ mbooloo mépp di ñaan yàlla nawet bi ñu dugg ci jàmm génn ci alhamdulilahi rabbil alamin lépp luñ ci sàkku daal nañ ko suñ borom defal waaw ñi ko dirigé ak ñëpp nag ñu ngi leen di ñaan suñ borom defal leen liñ bëgg ndax ñu ngi ci yoon wi wax dëgg yàlla am lii moom képp ku di murit war nga koo rafetlu ndax lu jëm ci daara alxuraan ñu koy liggéey fii moom kenn ku ne war nga cee def saw ñaq kon nag ñu ngi ñaan yàlla tool bi suñ borom def mu barkeel bari te barkeel yàlla def ci ndox mu sedd guy wàcc fi ndoxum jàmm ak salaam mu nawet bépp suñ borom def muy nawet bu baax ñëpp ba muurloo ko ci barkeb Serigne Touba yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay rafet na lool nag waaw seen taxawaay rafet na lool ndax kii jotal ak kii wone moom tubaarkàlla te kii jëf tamit bëgg na kuy wone te lii nag ñun ñëpp ko bokk kenn ku ne sa loxo war na ciy dugg kon ñun war nañu boole jëf ak lépp waaw ki tax ñuy def nag muy Sëñ Mbàkke Madina yàlla na leen fay ci barkeb Sëñ Mbàkke Madina ñu ngi gërëm nag daayira bu mag bi nga xam ne ñooy daayira Sëñ Mbàkke Madina islaamu daayira yi nii ñi ci kaw ba ci suuf ñëpp buñ tuddee tur dañuy juum wante sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp taxawaay bi moom rafet na ndax yéene ji gis nañ ko ndax bañ ko kiyee ba tey ñoom ñëpp ñu ngi jaabanti dem ak ñëw nañ seet sama kër ga waxtaan ci ak ñoom keroog Mbaye Sam mii lañu àndal ak Sini Sarr tey jii ñëwaat nañ fa kon nag wax dëgg yàlla am tubaarkàlla daal yàlla na yàlla xeeb doole lépp luñ ci yóotu nag nañ ko suñ borom defal te defal ñu suñuy raq-raq defal ñu faral ñu suñuy bàkkaar ci liggéey bi ñu liggéey ndax Sëñ Mbàkke Madina moom ku koy liggéeyal moom mën ngaa ba yoroon bàkkaar mën ngaa tàggoog moom ndax léppam daa sell waaw kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal Sëñ Mbàkke Madina ñi ñaan Serigne Cheikh Mbàkke Madina mu yàgg fi lool ak wér mboolem njabootu Serigne Mbàkke Madina ngi taalibe yi magi taalibe yi ñëpp rek képp kuy yeewoo Daaru Xudoos daal tey bokk ci kër Sëñ Mourou Moustapha ak Sëñ Mbàkke Madina ñu ngi lay ñaanal li ngay yóotu lépp suñ borom defal la ko ci barkeb Serigne Touba may leen ak wér barke asalaamaaleykum wa rahmatullah قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ما